yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Yéen mbokk yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax seen mbokk Saliou Mbacké Kajoor rajo Ahmad al Khadim ñoo ngi woon ak yéen ba tey ci siratul anbiya muy jaar-jaari yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. ñoo ngi woon ci xissab yonent yàlla aadama laataa ko suñu borom di bind li xewoon ba agsi woon nañ ci ni yàlla dëkkale woon jinne yi ci kaw suuf ñu fi doon xeex ak rayante ba suñu borom jëlee leen fi dëkkal fi malaaka yi ñu agsi woon ci fi suñu borom di waaj a bindee yonent yàlla aadama ba di ko indi ci kaw suuf. li ngay njëkk a xam mooy borom xam-xam yi dañoo wuute ndax iblis moom mooy maami jinne yëpp kem ni aadama nekkee maami nit ñëpp waaw wala déet ba xam jinne yëpp ci moom lañ sosoo wala am na jinne wala moom daal dafa doonoon jinne rek ci biiri jinne. am na ñu ne dafa am maanaam moom jinne la joo xam ne dañ koo juróon niñ juree yeneen jinne yi. am na ñu ne ki nekkoon kilifa jinne yi ci jamono boobu mooy ko daan wax Sumya jinne la woon joo xam ne moo yëlifoon jinne yëpp ci kaw suuf ku gëmoon yàlla la. waaye nag moom gannaaw bi iblis suñ borom daqee ko ci diiwaanu malaaka yi iblis bi mu ñëwee ba yàq kaw suuf maanaam ci iblis daa ñëw daa di bew ba bewloo jinne yëpp ñu génn ci kilifteefam ñëw ci moom ba Sumya moom dañoo mujj beru ko beddee ko ba ni mu mujj faatoo. kon ñu ne iblis du caagi ne moo sos jinne yi mais jinne la joo xam ne dañ koo juróon kem niñ juree ay moromam. waaye borom xam-xam dañuy wax ne li gën a lëng mooy iblis ca dëgg-dëgg moo sos jinne yi kem ni nga xamee ne nit koo gis ci aadama la bàyyi ko jinne joo gis ci iblis la bàyyi ko. am na ñu wax loolu kon loolu nga njëkk koo xam ba noppi. léegi nag kon suñ borom bi nga xamee ne nag dàq na jinne yi dëkkatuñ ci kaw suuf léegi nag dañoo wax ne suñ borom dafa jekki-jekki daa di bëgg bind mbindeef muy yonent yàlla aadama muy nit. wax nañ ne nag bi mu ko bëggee bind wax nañ ne dafa njëkk bind yaramam maanaam jasad mooy yaramam la njëkk bind doog a bind ruuxam. wax nañ ne diir bi mu bindee yaramam ak bi mu bindee ruu gi ñeent fukki at la ndax wax nañ ne da koo bind ci ban. ndax wax nañ ne suñ borom bi mu demee ba nam ma bind aadama dafa woo Seydina Jibril mu ñëw mu woo Mikail mu ñëw mu woo Israfil mu ñëw mu woo Azrail mu ñëw muy malakul mawti ñeenti malaaka yi gën a xejj ci yàlla. mu daan wax Seydina Jibril na ko demal ci kaw suuf nga daan may tibbal suuf yu bokkut maanaam suuf yoo xam ne dañuy wuute maanaam ban bu ñuul ban bu xong suuf su mel ni suuf su mel naa xeeti matière suuf yëpp daal yi nga xam ne bokkul nga indil ma ko. dafa am nit ku ma ci bëgg a bind dama cee bëgg a bind mbindeef. Seydina Jibril nee na bi mu demee ba bëgg a tibb suuf daal di koy muslu noo ko maa ngi muslu ci yàlla ndax danga maa bëgg a tibb bu ko defee ñu bind ma ëllëgi ki si biir may mooy yàlla sama borom. Seydina Jibril daal di ko fay bàyyi dem ba mu demee suñu borom na ko lu tax tibboo ko mu ne ko kat dama ko bëgg a tibb mu muslu ci yow na ndax danga may tibb bu ëllëgee maanaam may mooy yàlla ñu di ma mbugal looloo waral ma bàyyi ko. suñu borom yabal maanaam Mikail mooy ki yor taw bi mu dem suuf wax ko loolu. mu yebal Israfil mi yor boftu bi mooy ki nga xam ne boo walee boftu bi adduna bi tukki mu dem mu wax ko loolu. Azrail nag muy malakul mawti ba mu demee bëgg koo tibb suuf wax ko loolu muslu ci moom mu ne ko muslu gi nga muslu ci man du tax ma bàyyi la ndax yàlla mi la moom moo ma yónni te du ma dellu mukk fekk la fii di dem di wax yàlla leneen lu dul na ko kan ma yónni woon ngi nii. moo tax ba mu tibbee xeeti suuf yépp ci pàkki suuf yi ñëw jox ko suñu borom na ko xanaa waxula la mu wax seen morom mu ne ko waaw mu ne ko waaye buur bu te na yow doo ma yónni may dem di dellusi te duma ko indaale loolu waral ma tibb ko indi ko. suñu borom na ko kon day ki ma ciy bind ak ñi bàyyi ko ci moom ñëpp seenu ruu ëllëg ku ma ci soxla yow laa yebal nga dem jëli li ma ko. loolu waral suñu borom daal di koy wëkkiil wàllum dee gi moo tax ñu naan ko malakul mawti mooy malaakam dee mi waaye turam mooy Azrail noonu la tudd waaye suñu borom moo ko méngale wàllu faat nit ñi. wax nañ ne malaaka la moo xam ne bis bu set dana vérifier doomu aadama bi ba xam diggam jotut dana ko vérifier ay nangami yoon maanaam téeméer yoon wala junni yoon bés bu set ku ci nekk dana la xool dana la visiter junni yoon xool ba xam sa àpp jot na wala jotut ngir mu ray la. ba noppi wax nañ ne ca kaw maanaam asamaan dafa am benn garab goo xam ne da koo tiim comme ni ngay tiibee sa ndab li nga tiim mbooleem ruu yi ñuy dund ñëpp mi ngi mu tiim nii comme ni nga tiimee sa ndab li
ku ci ab àppam jot rek xobu garab xanaa xamoo nit ki balaa moo faatu ci àdduna fekk na tàgge nañ ko ci malaul axlaa bu yàgg. nit ki balaa ñu ko tàggee ci kaw suuf tàgge nañ ko ca kaw moo tax waa kaw ñooy njëkk a xam li xew kaw waa suuf wax nañ ne foofu dañ la fay tàgge ñeent fukki fan waa suuf doo laa tàgge. moo tax dafa am garab gu fa nekk koo xam ne bu sab àpp jotee sab xob day wadd ñu xam ne ñëpp gis ko xam ne waa malaul axlaa xam ne diw kat doomi diw ak diw àppam jot na faatu na. bu ko defee malakul mawtu ba àpp ba jotee day fa mu toog lay toog rek xëcc sa róog gi fa mu toog ci kattanu yàlla fa lay toog xëcc róog nit ki waaye da koy xëcc ba mu des tuuti nag am na ay malaaka yoo xam ne ñoo koy jàppale ci génne róog gi ñooñu nag ñoo lay jekkali waaye malaaka mawtu am na ñu koy dimbali. kon kooku la yàlla wëkkil wàlla léegi nag bi suñ borom jëlee matière yooyu nag ci la bind yonent yàlla aadama muy ban ak ndox danañ indi ay yi suñ borom waxee ci nan la ko bindee ak ci ban bu mel ne nan ak xeet yi demee noonu. ba mu ko bindee ba noppi nag mu nekk xottu nit mu jël ko sànni ko buntu àjjana mu nekk benn matière boo xam ne kenn xamul di nekk yaramu kese waaye amul diirub ñeent fukki at ñenn ñi ne yàllaa xam la mu fa sax. malaaka yi buñ ko masaan romb buntu àjjana mu nekk mbindeef mu wow ko mu nekk ban bu wow dañ ko daan xool di yéemu ci moom xamuñu daal lu suñ mbindeef mii lu ci suñ borom nam. Iblis jamono boobu mi nga daan ànd ak malaaka yi bu masaan ñëw ba agsi ci moom gis malaaka yi di ko xool mu naan leen bu leen jàq ci moom. mas naa ñëw ba agsi ci yaram yonent yàlla aadama daal di agsi ba taxaw tiim ko yéemu ci moom na ko li amrin ma xuliqt maanaam yow lan moo sabab ñu bind la xam naa ne daal secret bu mag a ngi ci yow moom yëgoon na ne kon ndeke torox tàngeem xëy na mu jóge ci kayit daan na ko bés day bu ñëwee ban boole mag yow wala ñu xirtal ci sama kaw dinaa la alak wax nañ ne daal di jël loo xam di ko fëgg ci yonent yàlla aadama ci maanaam ci ban bii ko yàlla bind noonu muy kasaŋ-kasaŋ yi mu jaar ci biir gémmiñu aadama génn ci ginnaawam maanaam jaar ci biir gémmiñam génn ci maanaam gannaawam wax malaaka ne leen kii bu leen ko ragal kii mindeef la mu aj wof maanaam ko wow la daal du dara daal lu dul ban boo xam ne dañ koo bind nii rek. waaye Iblis moom amoon na njàqare ay xol ak tiitaange joo xam ne njortoon na ne li koy toroxal ëllëg mën naa jóge si mbindeef mii nga xam ne moom lay romb buntu àjjana mu nekk benn matière bu wow boo xam ne kenn xamul lu mu doon nekk bindeef moo xam ne mosuñoo gis mbindeef mu yàlla bindee noonu malaaka daan ci am njàqare. Iblis daana bàyyi xel loolu ba tax mu ñëw daan ko dóor ak te boobu aadama ruuga nekk gu ci di ko laaj di ko posé ay question mel ni kuy wax ak ko am ruu lan moo waral ñu bind la lan moo la fi tax a ñëw xam naa ne mbir mu màgg tax ñu bind la de dégg nga daan ñëw di jaar ci gémmiñ gi di jaar ci bitti di dugg ak génn di xool ay mbiram ndekete yoote boobu suñ borom ak toroxtaangeem ci jëmm jooju la ko nar a jaarale. léegi nag bi mu demee ba soob suñ borom diir ba mu bëgg aadama sax ko fa ci la suñ borom woo malaaka yi nag ne leen inni jaahilun fil ardi xalifa wa qaala rabbuka lil malaikati moo tax alxuraan ne fàttalikul ba sa borom waxee yow yonent bi lil malaikati ñeel malaaka yi borom xam-xam nag dañoo wute ci lil malaikati ndax malaaka yëpp lu ci suñ borom namm wala malaaka yi dëkkee woon kaw suuf te yàlla waxoon leen ñu gàddal ko suuf ba keroog muy indi kum fi rafaatal ndax ñooñu la yàlla doon waxal wala déet. moo tax ñenn ñi ne nañ malaaka yi nga xam ne ñoom la yàlla dénkoon kaw suuf la yàlla doon wax na leen dama fay bëgg indi mbindeef ndax ñooñu la joxoon mission boobu. am na ñu ne malaaka yëpp la wax kon xilaaf am na ci lil malaayikati ndax malaaka yëpp la ci yàlla namm wala ñin dénkoon kaw suuf rek la doon wax. moo tax mu ne wa fàttalikul yow yonente bi it qaala ba waxee rabbuka borom sa lil malaayikati ñeel malaaka yi ndax ñëpp la wala déet ne leen inni naka man yàlla jaahilun aji def la fil ardi ci kaw suuf xalifa nag du caagi na ku may wóotu ndax bu nee xalifa ci que niñ ko xam ñun doomu aadama yi mooy koo xam ne da nga fee nekkoon jóge fi am ku lay wóotu yàlla jombante naag mu fiy jógee wala muy tële ci dara ba am ko fay wóotu moo tax dañuy wax ne borom xam ne dañuy wax ne xalifa bi max naa yaxlufu ba'duhum ba'dan maanaam ay nit ñoo xam ne dañuy wóotante ñoom ci seen biir ko dem keneen ñëw wóotu la ko dem keneen ñëw wóotu waaye du caagi ne yàlla lañu wóotu de ndax yàlla mu mësta faddu ba kenn du ko wóotu kon xalifa googu di caage ne aadama ci boppam moo nekk xalifatullahi maanaam moo wuutu yàlla ci kaw suuf waaye yàlla da ko fee wuutal ngir mu dundal suuf bu fi jógee ay sëtam di dundal kaw suuf ba keroog diir bu soob yàlla. kon jëmmi xalifa baat boobu lu ci mat a bàyyi xel la ba suñ borom waxee malaaka yi nag loolu suñ borom nekku maanaam du caage ne dafa maanaam da leen laaj seen xalaat de da leen yëgal wala ci anamuk yàlla doonul koy diisoo laa yusalu ammaa yaf'alu wa hum yusaluun anamuk yëgal leen la anamuk xamal leen ne leen dama koy waaj a def moo tax ñu ne
diisoo lu mat a bàyyi xel la ndax suñ borom bi muy bind aadama mënoon naa jékki-jékki rek bind ko wala mu ñëw rek def kenn waaye li muy moom malaaka yi ak lim leen yilif ba mu bëggee def dara da leen koo yëgal ne leen kat damay def nangam. malaaka yi tamit mel na lu ko jox seen xalaat kon kilifa tamit wax dëgg yàlla lépp looy def war ngaa woo sa njaboot maanaam di leen ca laaj seen xalaat bu fekkee ne lu ko jar la buñ la waxee seen xalaat tamit maanaam nga xool noo cay doxe kon loolu mooy xalifa léegi bi mu leen waxee loolu lan la ko malaaka yi tontu qaalu ñoom malaaka yi ñooy wax de qaalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu lak bi mu waxee loolu malaaka yi tamit du caagi ne dañoo ñëw di discuter ak suñu borom de mel na ku koy wan na ko ne dañoo am xalaat déedéet malaaka yi ñoom dañoo ñëw rek ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf maanaam ci anamuk leerlu waaye du caagi ne dañ koo imposer question waaye ci anamuk lan moo sabab daal ngay def loolu ñu ne ko maanaam ndax da ngay def ci kaw suuf koo xam ne day yàq kaw suuf borom xam-xam ne waa malaaka yi ñoom lan moo leen xamal ne aadama day yàq kaw suuf ba tax ñu wax loolu ñu ne kat suñu borom daf leen ilham daf leen a yenkewal xam-xam boo xam ne du caagi ne ñoom aadama lañ jubloo wax na ko ne da ngay def koo xam ne day yàq kaw suuf ndax xam nañ ne aadama du yàq kaw suuf waaye suñu borom daf leen a woon ñiy bàyyikoo ci aadama bu di ay sëtam ñooñu ñooy yàq kaw suuf xëy na ñooñu lañ gisoon ba tax ñu ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy yàq kaw suuf di turante ay deret dafa mel ne kon dañoo gisoon ne doomu aadama yi danañ dem ba àgg foofu ñenn ñi ne déedéet malaaka yi dañoo xiyaase rek ci jinne yi fi jaaroon nañ yàqe woon kaw suuf doon fi turante ay deret ñu daan leen nattaleeg doomu aadama yi rek yaakaar na tamit bu ñëwee na fi jinne yi nekk woon lañ fiy nekkawaat ba tax ñu ne ko ndax da nga fee indi ñoo xam ne dañuy yàq kaw suuf di tuur deret kon mën naa am tamit ba tey ñu déggee ko noonu ñoom ci seenu déggin moo tax ñu ne ko atajaxalu fiha may yusidu fiha ndax da ngay def ci kaw suuf ku yàq kaw suuf tey tuur deret benn dañoo xamoon ne sëti aadama dañ tuur deret wa ilaa ñu jàpp ne buñ fi ñëwee ñoo jinne yi fi jaaroon daal nañ fi nekke woon lañ fi nekke ban waxee loolu ba noppi nag ñu daan na ko takkat ñun ñoo ngi lay sàbbaal wa nahnu nusabbihu bi hamdik ñoo ngi lay sàbbaal ànd ak lamboo sak sant li nga bëgg ñoo ngi ci mooy di la sàbbaal di la màggal wa nuqaddisu lak di la sellal waxtu wu nekk kon maanaam lu war a sabab ngay indi nit di ko jox kaw suuf te ñun ñu nekk ñenn ñu ne kon malaaka yi leen rek a taxoon mooy dañoo bëggutoon ku leen gën a jege yàlla ñoom liñ doon di xëntewoo mooy bëgguñu ku leen gën a jege seen borom bëggu ndax ku ci nekk boo sañoon kenn du la gën a jege yàlla jàpp nañ ne doomu aadama bii di ñëw bu ñëwee dana nangu seen place seen diggante ak seen borom ba tax nag ñuy wut lay ngir bëgg ko woon na ko ne ñun daal bu fekkee ne ku lay jàmm ak ku lay màggal ak sellal rek ñun doy nañu ci ba tax kon ñoom looloo taxoon ñuy wax waaye du caagee ne ngir noonu aadama wala dara waaye ñoom place wu jege ci yàlla lañ doon wut waaye du caagee ne soxorante ak doomu aadama ak yu demee noonu ban waxee seeni wax ba noppi suñ borom ne leen qaala inni a'lamu maa laa ta'lamuun suñ borom ne leen xam naa lu ngeen xamut maa laa ta'lamuun borom xam-xam ne nañ mooy suñ borom ne leen xam naa ne kat doomu aadama mii ngeen yaakaar ne dana yàq ci kaw suuf du tee dana am ñu bari ñoo xam ne dañ defar kaw suuf te yonent yu bari yi ma war a yónni ci doomu aadama bii may waaji bind ci ñooñu lay bàyyi ko muy yonent yeeg gaañu baax ñeeg wàllu yeeg ñëpp nekk bu aadama ñëwutoon ñooñu duñ mën a ñëw te ñooñu ñëpp xam nañ ne dañoo ñëw di jaamu yàlla ak di màggal yàlla waaye wax dëgg yàlla yàquñ kaw suuf ba àgg ci doomu aadama mën a dem ba raw malaaka ci jaamu yàlla dem ba gën ko yonent bi salama mi gën ñëpp ndekatu yoote ci aadama moom la war a bàyyi ko kon inni a'lamu maa laa ta'lamuun mën naa nekk ne xam naa ne ki ma war a bind mu gënal ma kat ci kii la war a jaar te xamoo leen secret boobu wa ilaa ñu ne inni a'lamu maa laa ta'lamuun mooy yéen jaamu ngeen xam ak sàbbaal ak màggal waaye naka ngeen war a dundalee kaw suuf ci bay di dunde ci napp ak li ma def ci kaw suuf ci ay ressources maanaam ci ay wurus or pétrole diamant fer courant avion yëpp yéen du malaaka du ngeen lekk du ngeen naan dégg nga amul góor amul jigéen yéen bu ma leen joxoon kaw suuf nu ngeen a dundalee suuf parce que du ngeen jëriñu ci dara léegi nag kon xam naa ne kii ma fi indi li ma denc ci kaw suuf ci or ak wurus ak pétrole ak jamaak yépp dana ko mën a jëriñoo génne ko sant ma ci jaamoo ma ko sant ma ci sama xewal yooyu li ma def ci géej gi ci ay jën maanaam avion yi maanaam niñ koy créé li ma def ci àll bi ci ay daaba li ma bind ci ay njanaaw yépp doomu aadama yi dañoo ñëw war koo découvrir nga xam sama màgg ak sama kawewaay ak ñu mën a dundal kaw suuf ba nga xam ne maanaam ni ma bëgg suuf doxee ko danañ ko defee
waaye yéen malaaka yi su ma leen fi indiloon xamoo leen loolu parce que jaamu rek ngeen xam, du ngeen lekk, du ngeen naan, amoo leen nday, amoo leen bàyyi, du ngeen jaxasoog soxna, du ngeen def dara. kon bu ma leen joxoon kaw suuf du ngeen ko dëkkal. kon wàllum nguur ak luy doxal am réew ak kaw suuf du seen xam-xam, man yàlla maa xam loo xam ne xamoo leen ko. kon aadama mi ma war a indi moo war a dundal kaw suuf, war koo def maanaam génne yi ma fi denc ci ay secret, looloo tax ma war ko fee indi. kon loolu nañ yemandi foofu, bu ñëwaatee danañ àggale ak yéen ni yàlla continuer xissa bi. ñoo ngi jéggalu ci wax ju ñàkk leer ji. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.